kilifa gi, lan laa war a def ba am dund gu dul jeex? Yeesu ne ko, lu ñu bind ci yoonu Musaa, lan nga ciy jàng? Nit ka ne ko, nanga bëgg Yàlla sa boroom ak sa xol bépp ak sa bakkan bépp sa kàttan gépp ak sa xel mépp, te it nanga bëgg sa moroom ni nga bëgge sa bopp. Yeesu ne ko nag, li nga wax dëgg la. boo defee loolu dinga dund ba fàww. Waaye xutbakat ba bëggoon na am aw lay, ne Yeesu, kan mooy sama moroom nag? Yeesu tontu ko ni, dafa amoon nit ku jóge woon Yerusalem jëm Yeriko. ay sàcc dogale ko. futti ko, dóor ko ba muy bëgg a dee, dem bàyyi ko fa. fab ab sëriñ jaar ci yoon wa, seen nit ka, teggi. benn waay it bu soqi ko ci giiru Lawi aw ca barab booba, seen waaja teggi. waaye benn waay bu dëkk Samari bu doon tukki ñëw ba jege waaja, gis ko, yërëm ko. noonu mu ñëw diw ko diwlin ak biiñ ngir faj gaañu gaañu ya, bandaas ko. ginnaaw loolu mu teg ko ci mbaamam yóbbu ko ci fanaanukaay di ko toppatoo. bi bët setee mu génne 2 poseti xaalis jox ko boroom kër ga, ne ko, nanga toppatoo nit kooku. bis bu mu fi jaaraatee dinaa la fay man ci sama bopp lépp loo ci dolli ci xaalis. Yeesu teg ca ne, lu ciy sa xalaat? kan ci ñett ñooñu moo jëfe ni kuy jëf jëme ci moroomam ba ñu gisee nit ka sàcc ya dogale woon? xutbakat ba tontu ko ne, xanaa ki ko woon yërmandeem. Yeesu ne ko nag, demal tey def ni moom. bi Yeesu ak ay taalibeem nekkee ci yoon wi, mu dugg ci benn dëkk, fekk fa jigéen ju tudd Màrt ganale ko. Màrt nag amoon na rakk ju tudd Maryaama, ma nga toog ci tànki borom bi di déglu ay kàddoom. fekk Màrt jàpp lool ca waañ wa, noonu mu ñëw ci wetu Yeesu ne ko, borom bi, doo ci wax dara? boo gisee sama rakk ji bàyyi ma ak liggéey bi yépp, ne ko mu jàppale ma. borom bi tontu ko ne, Màrt, Màrt, yu bare ngi fees sa xol, nga am ay téq-téq ndax loolu. moona dey lenn rekk am solo. Maryaama dafa tànn ceer bi gën, te kenn du ko nangu ci moom.